dal leen ak jàmm ci chaîne bi ñuy ñaan suñu nuyoo fekk leen ci jàmm. ci vidéo bii dañuy indi 4 étapes ci étapes yi Napoléon jëlee ci 500 millionnaires yi mu waxtaanal ci jamonoom te mu wax ni étapes yooyu moo leen def riche te mënul ñàkk ci képp koo xam ne bëgg naa réaliser ab objectif moo xam ak domaine bu mu mën a doon. ñoo ngi ci suñu deuxième vidéo ci livre bi ñuy wax Réfléchissez et devenez riche ki ko bind tudd Napoléon Hill. bu dee seetaane ko première partie bi ñu ngi lay conseillé nga dem seetaane ko. dinañu la defal lien bi ci description vidéo bii balaa ñu ciy ñëw ñu lay fàttali nga abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. Napoléon day wax ni amul dara lu mën a baare sa xel lu dul yaa ko décider sa bopp. nee na troisième étape bi nga mën a jaar pour def say rêve réalité mooy autosuggestion. mooy jumtuwaay bi nga mën a dugalee li nga bëgg ci sa xel sa subconscient. mooy lépp loo xam ni mën naa àgg ci xelu nit ki te muy jaar ci 5 sens. mooy jumtuwaay bi jokkalee xel mi ngay xalaatee ak xel mi lay jëfloo saa nga bàyyi ci xel. nit ki mën naa tànn xalaat yi muy dugal ci xelam. xalaat yooyu muy dugal ci xelam mooy dugg ci subconscient am jeexital ci moom. lépp luy dugg ci nit ki jaar ci 5 sens yi esprit conscient bi moo koy garder. te mooy xel mi xalaat. bu ko neexee bàyyi ko mu àgg ci subconscient bi wala mu tourner ko sans départ ci coobare nit ki. moo tax ñuy wax ni esprit conscient mooy garde corps subconscient bi. yàlla daf ñu bind ñu mën a contrôler li ñuy dugal ci suñ subconscient donte ñu bari ci ñun duñ ko contrôler. looloo tax ñuy dund gu naqari. ndax waxoon nañ la ni subconscient boobu mooy gérer 95% ci suñu dund. subconscient nag mooy xel mi lay def loo dara saa nga bàyyi ci xel. comme tiit ak kontaan nan ngay doxee ak nan ngay waxee ak yu mel noonu. nee na subconscient boobu nag comme genre jardin la ñax yëpp a fay màggee yu baax ak yu bon. waaye yow yaay tànn ñax mi ngi fay ji yi ngay bàyyi mu màgg ak yi ngay dagg. principe bi mu lay jàngal nag moo lay dimbali pour nga mën a contrôler xalaat yi nga ciy dugal. ndax moom lépp loo ko jox rek lay appliquer. moo tax mu tegaloon la ci bunt yi ñu weesu 6 points ni la dee ko wax suba ak ngoon. di imaginer sa bopp comme si jot nga ci li nga bëggoon. loolu boo koy def day jël bëgg-bëgg boobu yóbbu ko ci subconscient bi mu appliquer ko. nee na di ko wax kese nag boo àndul ak sentiment ak ngëm-ngëm du la jariñ dara. moo tax ñu bari ñuy jéem a utiliser principe bii du leen jariñ dara. faaw nga concentré wu ci bëgg-bëgg boobu ba soppi ko obsession. concentré wu gi ngay concentré wu ci sa objectif ak baamu gi nga koy baamu moo koy def obsession. bu nekkee obsession nag subconscient bi da koy jël appliquer ko comme ni nga ko bëggee. fexeel ba gëmloo ko ni mënoo bañ a jot somme alal bi ngay imaginer. ak ni faaw mu jox la ay plan pour am xaalis boobu. bul xaar plan wala marchandise buy tax nga am alal jooju. commencer ci imaginer sa bopp comme si am nga alal jooju. nga xaar ci sa xel mu indil la plan yi nga soxla pour àgg ci. saa bu la joxee plan yooyu nag appliquer ko ci sens. fii dañuy leeralal nan ngay dugalee principe bi ci 6 points yi mu la joxoon ci vidéo bi passé. première bi day wax ne demal ci place bu dal. bi gën nag mooy salal guddi gi nga xam ne kenn du la dagg. gëmmal say bët nga wax ci kaw sama xaalis bi nga bëgg ak heure bi nga ko war a am. ak li nga war a def pour am ko. booy def loolu nga imaginer sa bopp comme si am nga alal jooju. misaal tey bu fekkoon 5 millions nga bëgg balaa 2024 bi di jeex. ni nga ko bëgg a amee mooy ci jaay. kon boo utiliser principe bi yii du mën a ñàkk ci yow. da ngay bind 1er janvier 2025 dinaa am 5 millions incha allah. dinaa gën a yokk bagage yi may jaay lu ma man. dinaa gën a yokk tamit qualité bagage yi. gëm naa ni dinaa am alal jooju. sama ngëm-ngëm toll na ci mu ngi mel ni maa ngi jàkkaarloog alal jooju man koo laal ak sama loxo. maa ngi xalaat plan bu ma teg pour àgg ci alal jooju saa bu plan boobu ñëwee ma appliquer ko. ñaareel bi mooy baamtul loolu guddeeg bëccëg ba nga mën a gis ci sa imagination alal jooju nga bëgg. ñetteel bi mooy tegal mbind moomu foo xam ne di nga ko mën a gis guddeeg bëccëg jàng ko booy tëdd ak boo yeewoo. booy def lii nag bàyyil xel ni yaa ngi jëfe principe bu autosuggestion pour jox sa subconscient ay ndigal yu mu war a jëfe. bàyyil xel ni nag pour mu jëfe dara faaw mu ànd ak yëg-yëg ak sentiment. nee na ngëm-ngëm nag mooy sentiment bi ci gën a rëy dàq cee produire. nee na commencement bi nag mën ngaa bañ a yëg dara waaye continuer ak lu mën a xew. bis dina ñëw nga gis loolu ci say jëf ak kartan ku mat sëkk ci sa biir. nee na mën ngaa sikki sàkk nag ci principe yi. ndax sikki sàkk ci ay xalaat yu bees ñëpp lay dal. waaye boo continuer ci li ma la wax du yàgg dara ngëm-ngëm remplacer sa sikki sàkk boobu. 4e étape bi mooy les connaissances spécialisées. te mooy xam-xam bi ngay am ci mbir yi nga soxla. nee na loolu mooy 4e pas pour dajale alal. xam-xam dafa am ñaari façon. dafa am yoo xam ni pour ñëpp la comme yi ñuy jàng ci suñu école yi. comme ay histoire ay géographie ak yu mel noonu. nee na xam-xam yooyu nag mënu laa indil benn xaalis. moo am beneen façon xam-xam boo xam ne yaa koy jàngal sa bopp. comme xam-xam bi nga am ci sa liggéey wala xam-xam bi ngay am ci marchandise bi ngay jaay. ak xam-xam yooyu yëpp nga xam ni mënul ñàkk nga xam ko ci sa domaine boo ci bëggee nekk riche. am alal ju bari day laaj nga am doole. ni ngay amee doole ci sa domaine mooy nga am ci intelligence ak xam-xam bu doy sëkk. nee na nekkul ni nag forcément ki dajale alal moo war a am xam-xam boobu déedéet. xam-xam boobu mën naa nekk ci ñi koy liggéeyal wala ñi muy liggéeyandoon. ñu bari dañuy wax diw jàngul wala xamul dara. fekk na am na xam-xam ci li mu soxla.
amaana sax moo leen ëpp xam-xam ñoom li mu xamul mooy xam-xam bi ñuy jàngale ci école yi waaye loolu terewul nga nekk boroom xam-xam ci sa domaine. ñu bari dañuy dund ak faiblesse wala complexe ndax jànguñu école wala yàgguñu école. képp ku am xam-xam bi mu soxla pour avancer ci li mu bëgg wala mu mën a dajale ay boroom xam-xam yu ko wër nee na kooku boroom xam-xam la moo xam ak temps bu mu mën a def école. bàyyi xel loolu bu fekkee da ngay sentir faiblesse ndax yàggu école. nee na Thomas Edison 3 mois la def école ci dundam gi yëpp. kenn du ko jàppee ku amul xam-xam te deeyaarewul pauvre. Henry Ford jàngul école temps bu yàgg te terewul mu dajale recherche bu bari. lu am solo la nag nga xam nan ngay wutee xam-xam. pour loolu da ngay définir façon xam-xam bi nga soxla ak lan moo tax nga soxla xam-xam boobu. objectif bi nga bëgg a réaliser ci sa dund nag dina la dimbali bu baax ci nga xam ban xam-xam nga soxla. boo paree ci loolu nga fexe am information bu leer ci source yi nga war a jëlee xam-xam. source yi nag mooy yi ci gën a wóor. bi ci njëkk mooy expérience doomu aadama bi ak li mu jàng. ñaareel bi mooy expérience bi jóge ci jëflanteeg nit ñi. ñetteel bi mooy faculté yi ak université yi. ñeenteel bi mooy bibliothèque publique yi. ci téere yi nga xam ne di nga fa fekk bépp xeetu xam-xam boo xam ne soxla nga ko ci sa àdduna. juróomeel bi mooy formation yi. boo amee xam-xam boobu nag faaw nga organiser ko appliquer ko ci sa liggéey. ndax xam-xam du am benn valeur boo ko appliqué wul. ba ci vidéo yi ngay seetaan boo ko appliqué wul du la amal benn njariñ. nee na looloo tax diplôme université yi du la garantir réussir ci sa liggéey. nit ñi réussir foo leen fekk duñu arrêté di wut xam-xam bu lëkkaloog seen liggéey wala seen objectif. ñi nga xam ne duñu réussir nag erreur bi ñuy def mooy dañuy jàpp ni wut xam-xam jeex na bu ñu paree école. kenn ku nekk ci ñun yaay choisir ndax da ngay des ci kàmb gi wala da ngay yéeg ci montagne. des ci kàmb gi mooy nekk li ñëpp nekk di def li ñëpp di def yem ak ñëpp. montagne yi nag moo fi njiit yi nekk. ñi ngay roy pour bëgg a niroog ñoom foofu la ñu nekk. waaye ñoom it jógewuñ ci kaw asamaan si wàcc foofu déedéet. ci kàmb gi la ñu nekkoon comme yow. amoon dogu gu mat sëkk nag ak audace pour àgg ci kaw. amaana sax daanu nañ ay yoon waaye terewul ñu continuer ba àgg fi ñu jëm. réussir ak échec day basé wu ci habitude nit ki ak ngëm-ngëm bi mu am ci boppam. nit ki bis bu nekk dafa war di yokk ay compétence am pour nekk première ci domaine am. nee na Michael Jordan noonu la def ba tey mu nekk basketteur bi gën a mag histoire basket. dafa musa dogu taam bëgg-bëgg bu rëy pour gagner. dafa tegaloon boppam ay nattukaay yu kawe di yokk ay compétence am pour méngoog nattukaay yooyu. Jordan dafa teel a jàng leçon boobu. bi muy nekk lycée dañ koo génne woon ci équipe bu école bi. ndax ni amul woon niveau équipe bi. waaye dafa dogu woon pour jëlaat place am. loolu poussé ko ci mu commencé di def régime bu metti. régime boobu bàyyiwu ko ba ni muy bàyyee basket. dafa jàppoon ni bépp sikki sàkka défilé bu mu war a relever. bépp at bu ñëw motivation la ci moom. am na benn jamono mu bàyyi woon basket toog ay at dellusiwaat. bi mu ñëwaatee ñi doon analyser dañu ni perte na ay compétence am. ni dafa gën a yéex léegi mënatul gagner benn championnat. mu jëloon critique yooyu def ko défi. dogu pour won leen ni juum nan. mu gën a yokk ay entraînement am tënku ci benn programme d'entraînement atum lëmu. amul fenn soxla lu dul ci coach sam. salle de sport ak salle de musculation. résultat bi mooy Jordan pousse na équipe am mu gagné championnat 1996 ak 1997. ñaari at yooyu yëpp moo jël meilleur joueur ci championnat bi. dogu googu mu amoon nag leçon la bu ñu mën a jàngal ñun ñëpp. bu ñu bëggee réaliser suñuy rêve amul dara lu ñu mën a téye. du suñuy at du sikki sàkk ñeneen ñi wala seeni critique. waaye dogu gi premier pas kese la ci. faaw nga liggéey bu metti te bañ a bàyyiku. entraîner sa xel ak sa yaram ngir mën a dékku lépp lu mën di ñëw ci sa kanam. ak def lépp lu mbir mi laaj pour àgg ci njombaxtan la. juróomeel bi mooy imagination. nee na boobu mooy 5e étape pour am xaalis. nee na imagination mooy industrie bi nga xam ni fa la ñuy préparer bépp xalaat bu dikkal nit ki. xalaat ak bëgg-bëgg day soppaliku jëf ci ndimbalu imagination. borom téere bi day wax ni mën nañoo créer lépp lu ñu mën a imaginer. ci imagination la nit notee ngelaw ba mën di naaw ci kaw jaww ji. ci lañ fexee ba nit ñi mën a jokkoo ak fépp fuñ mën di nekk ci àdduna bi. ci lañu fexee ba mën a tukki fi gën a sori ci àdduna bi ci ay heure. te ba léegi bis bu nekk nit créer lu bees ci ndimbalal imagination. te des na yeneen ak yeneen yum ñu mën a indil yoo xam ne ku la ko waxoon sax nga weddi ko. nee na njiit yu mag yi ngay gis yëpp ci liggéey ak ci créer ak ci alal. ba ci ñiy dessin musique say ak bindkat yi. ñoom ñëpp li leen def li ñu doon mooy développer seen imagination. bëgg-bëgg benn xalaat la rek bu lay dikkal te du yàgg dara mu demaat. te amul benn valeur lu dul dafa soppaliku réalité. imagination boobu nag ci lay jaar soog a mën a doon réalité. concentré wul ci développer sa imagination ndax nga mën a soppi sa bëgg-bëgg xaalis. nan ngay jariñoo sa intelligence ci sa liggéey. nee na xalaat mooy premier pas wu bépp richesse. xalaat résultat wu imagination la. misaal a ngi nii ci ay yoon yoo mën a jaar ba utiliser imagination pour am alal. histoire bii day jëmmal li ñuy wax ni fu bëgg-bëgg am yoon am fa. benn waaraatekat la bu doon jàng ci benn université. mu gis ay failles yu bari ci système bi ñuy jàngee.
mu gis ni war na koo mën a rectifier bu doonee président wu benn université. mu am bëgg-bëgg bu rëy ci nekk président wu université boo xam ne dinañ fa jàng mu jaar yoon. ci loolu mu jël décision créer université boppam nga xam ne dina fa mën a appliquer ay xalaatam. mu soxla woon nag $1 million pour taxawal projet boobu. mu xalaat fan la war a jëlee $1 million amul benn pexe pour am loolu. nee na chaque guddi dara nelaw ak xalaat boobu di yeewoo ak moom di ànd ak moom fu mu jëm. mu di ko baamu ci xelam ba loolu mujj nekk obsession ci moom. xamoon na ni $1 million somme bu jafe la. waaye xamoon na ni tamit benn barrage rek am mooy bi nit ki tegal boppam ci xelam. xamoon na ni teg objectif mooy mbir mi nga xam ne mënul ñàkk ci képp ku bëgg a réussir mu commencé ci. xamoon na ni tamit boo amee objectif bu leer da lay pousser ci nga def li nga war a def. nee na xamoon na loolu lépp waaye xamul woon fan lay jëlee $1 million. li logique woon mooy mu bàyyeeku génn ci xelam. te ñu bari ci nit ñi bu doon ñoom la noonu la ñuy def. waaye moom deful loolu. Napoléon nee na waa ji nee na ko benn bëccëgu samedi la toog di xalaat nan lay def ba am xaalis boobu. mu décidé ni dina am $1 million boobu ci une semaine. nan la koy amee moom xalaatul sax ci loolu. lépp lu koy teeloon mooy am somme bi ci heure bi mu décidé. nee na bi mu defee loolu xel mi dafa dal comme si dafa jàkkaarloog xaalis boobu. ci suba gi mu yëgle ci presse bi yépp ni day def conférence diine. ci temu lan laay def bu ma amoon $1 million. nee na mu préparé bind temam dem tëddi ak xel mu dal. parce que mi ngi doon imaginer ni téye na $1 million bi ci loxoom. nee na mu xëy kontaan ba fàtte tem bi mu bindoon kër ga. bi mu demee ba yëg ci pujum bi war koo liir mu làmb dajul dara. mu gëmmu ay bëtam wax leen li nekk ci xolam. wax leen ni muy def carrément bu amoon $1 million. mu misaalal leen plan bi nekk ci xelam. ki sos établissement boo xam ne nit ñi dinañ ko mën a jàngee lu jëm ci seen liggéey ak développer seen xel. nee na bi mu paree benn waay bu nekkoon ci ginnaaw jug ñëw ba ci moom jox ko loxo. ni ko sa projet bi neex na ma te gëm naa ko. gëm naa ni mën ngaa def li nga bëgg a def boo amoon $1 million. bu subaa ñëwal sama bureau ma jox la $1 million. mu dem fa mu jox ko somme bi mu taxawal établissement boo xam ni technologie lañ fay jàngee. nee na bari na waaraatekat yoo xam ne dund nañ ba dee musu ñoo gis somme bu toll noonu. te somme boobu ci xalaatu benn waay la commencé. mu doon résultat wu xalaatam. waaye dafa àndoon ak bëgg-bëgg bu mat sëkk. nee na seetlul ni après 32 heures la ci jot ginnaaw bi mu jëlee décision bu leer. teg plan bu leer ci kañ la ci war a jot. li indi changement bi mooy li mu décidé ni dinaa jot ci xaalis bi semaine bii. nit ki bu bëggee dara dëgg day mel ni yàlla da koy jàppale ci loolu. nee na loi bi mu amee loolu nag ba léegi mu ngi dox te valable na ci ñëpp. téere bii loi boobu lay leeral ak nan lañ koy utiliser ci 13 étapes. Napoléon nee na man sama point de départ mu ngi aju ci bëgg-bëgg bi ma amoon ci gisanteeg Indiro Carnegie ak jàppale gi ma jàppale. Indiro Carnegie moo def ci sama xel xalaatu dajale principe yi tax nit ñi réussir. nee na ay junniy nit jariñu nañ ci gëstu yi nga xam ni 25 ans laa ko def. te mooy téere bii ñuy jàng. ñu bëri dajale nañ alal ci utiliser méthode yi. commencement bi lu yomb la woon benn xalaat la woon boo xam ni ku nekk mënoon na koo am. dëgg la Indiro Carnegie moo ko def ci man waaye li ko mottali mooy dogu ak amoon objectif bu leer. amoon ngëm-ngëm ak bëgg-bëgg pour réaliser ko. ak effort boo xam ni continuer na diiru 25 ans. nee na dégg naa ci critique bu nekk wax nañ ma ni sax yàqataa la. waaye bëgg-bëgg bu soppali ko obsession la woon ci man. gisatuma woon dara lu dul réaliser ko. boo bëggee atteindre benn objectif ak lu mu mën a doon jaaral ci yoon yii. bi ci njëkk mooy jàppal say xalaat lu mu metti bul bàyyi. ñaareel bi mooy xalaatal li say client bëgg nga leen koy jox. ñetteel bi mooy dépasser positivement gàllankoor yi la mën a gaar. ñetteel bi mooy bàyyil xel opportunité yu bees boo ko gisee rek exploité ko. réussir soxlawul leeral tey sa kenn mënu koo layal. juróom-benneelu étape bi mooy nga am plan bu jaar yoon. foofu la bëgg-bëgg di jóge doon jëf. nee na mooy 6e pas pour dajale xaalis. lépp lu ñuy créer ak lépp lu ñuy fàggu ci xalaat ak bëgg-bëgg lay commencé. su paree jaar ci imagination. foofu la ñuy tegee plan yi pour soppi ko réalité. nan la ñuy tegee plan bu jaar yoon. première bi mooy defal alliance ak képp koo soxla pour teg wala appliquer say plan. ñi mus dëgg mooy ñi mën a dajale ay borom xel ci seen ginnaaw. ñaareel bi mooy balaa ngay def alliance ak borom xel yooyu. définiral njariñ yi ñu mën a am ñoom ci dimbalanteeg yow. kenn du liggéey ci lu ko amalul benn intérêt. te nit ku nite du liggéeyloo nit saa mu am ci benn retour. donte nekkul forcément retour boobu xaalis la war a doon. ñetteel bi mooy fexeel ba dajeek borom xel yooyu 2 fois par semaine. ngir ngeen mën a càmbar plan yi mënul ñàkk pour am xaalis. ñetteel bi mooy fexeel a am relation bu rafet ak kenn ku nekk ci ñoom. booy teg plan nag bàyyil xel réalité yi. bi ci njëkk mooy bàyyil xel ni yaa ngi mën benn aventure bu am solo ci yow. te pour nga réussir ko faaw nga teg plan bu leer nañ ñi. ñaareel bi mooy faaw nga am xam-xam ak expérience ak imagination ak i borom xel. xam yoon yi nit ñi dajale alal ju bari jaar nga jaar fa. kenn mënul am xam-xam ak expérience ba tax nga mën a garantir réussir saa nga soxla ñeneen ñi.
nee na boo tegee sa plan réussirul remplacer ko ak beneen plan bu bees bu boobu doxul nga remplacer waat ko ak beneen ba keroog ngay am bu baax. jamono boobu nag la ñu bëri di bàyyikoo nangu échec ndax du ñu am dogu ak muñuk changer plan boobu teg beneen. ki gën a muus ci àdduna bi mënul réussir wala mu réaliser benn objectif bu fekkee amul plan bu leer. defal loolu bu baax ci sa xel bu sa plan jaarul yoon nga xam ni perte tekkiwul échec li muy tekki rek mooy ni plan boobu baaxul te gaatal beneen plan nga commencé waat. neenal na Thomas Edison échec na 10 000 fois avant muy créer lampe courant loolu mooy perte na 10 000 fois avant muy réussir. nee na ay millions de personnes ñooy jànkonteeg naqar ak ñàkk ndax rek dañoo amul plan bu baax pour dajale richesse. Henry Ford du dajalewul alalam ndax muus gu mu muus déedéet li tax mu mën a dajale alal jëm dajale mooy dafa amoon plan bu baax. peut-être am na ay junniy nit yu ko gën a am njàng mu kawe waaye loolu lépp terewul ñuy dund pauvreté ndax amuñu plan bu jaar yoon pour dajale xaalis. dañuy gis ay nit yu dajale richesse bu bari waaye duñu xool lu dul seen réussite duñu gis perte ak échec yi ñuy jànkonteel avant ñuy àgg foofu. nee na képp kuy topp principe bii nag bul yaakaar am xaalis te doo jaar ci perte wala échec quelque temps bu yooyu ñëwee nag nangu ko da nga jàpp ni sa plan moo jaarul yoon nga defaraat sa plan jubluwaat ci sa objectif. boo bàyyee balaa ngay atteindre sa objectif nag mooy ne dangaa bàyyiku kuy bàyyeeku du mës a gañe kuy gañe du mës a bàyyeeku. nee na bindal baat yooyu ci fooy nga teg ko foo ko mën a gisee booy tëdd ak boo yeewoo. booy tànn ay nit ñooy liggéeyandool tànnal ay nit ñoo xam ne duñu nangu échec duñu bàyyiku. nee na am na koo yoo xam ne dañoo gëm ni xaalis rek moo mën a indi xaalis alors que ni loolu amul. bëgg-bëgg mën naa soppaliku xaalis bu jaaree ci principe yii ñu la wax ci téere bi. gars yi tey fii la ñuy yem ak yéen ci vidéo bi. li des ci chapitre bi dafa am solo lool ba dañ koo bëgg a beral vidéo boppam. dinañ ci ñëw balaa yàgg dara incha allah. ñu leen di fàttaliwaat ngeen abonné ci chaîne bi te aimé vidéo bi. boo bëggee jàpp ci liggéey bi nga partagé ko képp koo yaakaar ni mën na koo jariñ.